nuy naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse teel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex wax la li xew ci réew askan sunu gaal ci régime Diomaye bi le directeur général bi nga xamante ni moo fi gën a gàttani ak nguur directeur général bi nga xamante ni moom benn njàpp ñaar jëm ci ay ñetti weer dong képp rek la def ñu daal di koo dàq ni ko ay ca jee lii de jar naa waxtaan yëgle kaay gi naan man nag ubbil yéen a kaay bi kooko Cheikh Dieng lay wuyoo moom ci jëmi boppam laa la wax dàq nan ko de moom mi nga xamante ni moo nekkoon directeur général ONAS waaw office national de l'assainissement du Sénégal yëgle kaay gi naan man ONAS ka nga xamante ni moo nekkoon directeur ba dàq nan ko niki démb yëgle kaay gi naan man moo ne de ma ngi ko fekk ca Touba laa wax directeur bi gën a gàtt ab diire bu mu def ci nguurug Diomaye yëgle kaay gi naan man Cheikh Dieng lay wuyoo directeur bi gën a éphémère li quotidien yëgle kaay naan man dara waralul mbir ma nag lu dul histoire ci oto boo xamante ni 80 millions francs CFA mooy njëgg moo ne ka nga xamante ni moom la remplacé di Mamour Diallo moom jëlul woon auto fonction de jëlul woon tem li nga xamante ni moo di logement fonction déedéet li quotidien yëgle kaay di laaj naan ndax jub-jubal baak jubanti ba fa jaar ramassé ko mu jàll yor yëgle kaay naan man moom koy nguur gu yees gi lée jub-jubal ak jubanti bi jubal ba ci jëmi boppam laa wax yóbbu na yàqal na ka nga xamante ni moo di Cheikh Dieng daa xees nanu ko bés bi la jour yëgle kaay naan man ca saase la nu xam ana kan moo remplacé ki nga xamante ni moo di Cheikh Dieng mi lée waaw ku sant Dieng kooka seeni lay wuyoo moom ci jëmi boppam moo ko jël ginnaaw bale gan ko bale mu jël poste ba moom la nu ko nommé may dem bés bi la jour ni ma taxawal sa gasera waaye ndaw sàmba fii ak novembre gii nu jëm laa lax bu nu watuwul dëgg des nanu gis gaz ci réew mi lee tuf bala cee cata dugg yëgle kaay gi naan man 50 kilos fraude bés bi la jour foo jëm mu ne ma maa nga ca ceeb ba ak li nga xam moo di ca suukar sa am na ci jaaykat yoo xamante ni keroog ba ne wàññi na ñoo nëga ni njëg gi ñoom ngir nu wàññi njëg xam nga nun defa danoo yor seen machine boo xamante ni day ñawi saaku ca seen biir place bés bi la jour yëgle kaay naan man bu ab grossiste ci jëm boppam moo ko xamle nee na yenn bitikee ci seen jëmi bopp seeni machine la ñuy yor ci seen magasin ca ginnaaw laa la wax bu ko defee bu saaku ceeb yi ñëwee saaku bu ne ñu normati ñetti kilo waañ juróom mu nekk fraude boo xamante ni fraude bu doy waar la wax ma nga naan suñu autorité yi ci jëmi boppam ñoo war a jóg nag bàyyi ci seen waar xar ci seen tànkab tubay fexe ba mbir mu ne mel jóge ci réew mi lee moo mbënd mi kañ lee jóg ci réew mi askan sunu gaal gi lee yëgle kaay gi naan man mbëkk mi nag wax ci bala ngaa wax ci li nga xamante ne moo di taataa yi lee gaal yi wéy di daw di génn ci réew mi askan sunu gaal gaa ñi géy wéy di jàpp rek ak a ngooy te ñi nga xamante ne ñoom ñooy dukki di jéem a jël gaal yi loo ca yi ma ni jàppati nanu ak gaal ku def téeméeri nit ak nangam waaw yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la nag ki nga xamante ni moo di ilimaani jëwrin yi di premier ministre waa Ousmane Sonko ci jëmi boppam ne gone yi toog lee liggéey dina am ci réew askan sunu gaal bu mat sëkk ku ci dema dem ba tukki mënta ñàkk ci yow fi mu toll ni tembe ñi ngi ci ay dox ay jéego yu bare bari yoo xamante ni yu am solo la yooyu gone gu ci bëgg a tukki bu la neexee nga jaar ci kaw moo gën enquête yëgle kaay naan man am na leneen lu ñu nemmeeku ci immigration clandestine gi lee ma ne ko loo ci gis mu ni ma ab tragédie boo xamante ni gars yi dañ koy politiser waa gone yi jël gaari loo ci kan moo ko sañ a politiser mu ne ma ñenn ci opposition bi dañ koy politiser laa la wax def ko aw arme di ko ritax ak rimbax pouvoir gi ma ni mayu ñu leen dara ñoom waa pouvoir gi kay fi mu toll ni tembee enquête yëgle kaay naan man fa mu toll ni kay ñi ngi dégg lu ne comme li nga xamante ni moom la ñu fi jógee doon dégg ñoom ñi ba ñu nekk opposition lu ne lan doon yekk gouvernement ngi fi jóge ci lu jëm ci wàllu mbënd mi la moo na ñu fi jógee def nañ ci ay effort yu rëy yu takku te sakkan yëgle kaay gi naan man ñiiti itam ñi ngi def ay effort yu rëy te yu takku te sakkan waaye teewul ba nëga nii gaalu loo cay gone yi di ko jël di mbëkki di génn barsaak gi lee ba mu jaral leen faatu ana lu ko fi jar dara da ko fee jarul toog leen ci dëkk bi am na liggéey dëkk bi am na ndox de Touba yëgle kaay gi naan man màggal gi ñu koy waajal yée ka nga xamante ni moo yor kàddu yoonu murid Serigne Bassirou Abdou Khadir lay wuyoo ma ngay ñaax ak dànkaafu ñi nga xamante ni ñoo di gouvernement gi ngir rek ñu jóg ci wax nag ci li nga xamante ni moo di mbir mi Touba laa la wax jumaa ji ak gox-goxaan yi ko wër fépp fu fa am ndox mi ngi sàkku di ñaan ndox ma jóg fa yenn kër yi nga xamante ni nee naa la ndox mi da koo nango mi sàkku di ñaan ndox mi jóg fa ak napp bi nga xamante ni day gën di jige si saa su nekk ca dëgg-dëgg gaa ñi dem di màggali ci seen jëmi bopp ngir màggal ga neex li leen ci génne mooy nu mën a yëg ci ay saret fu nu mën a jëm koñ bu nu mën a dem fa te du nu tooy mbaa nuy xuus ci ndox wopp si ngi nuy bëgg a àgg ndox ci baat yëgle kaay gi naan man fièvre du Nil lay wuyoo am na ak yenn cas goo xamante ni détecté nañ ko fa nga xamante ni moo di ca Kaffrine Tribune yëgle kaay moom ni ma kaay man laaj la ana lan moo tax ca Ndakaaru Njaay jël Jóob laa la wax meurtre agression ak vol ni fa tullek manle insécurité globale bari fa lool laa la wax ca Ndakaaru Njaay jël Jóob te li ci ëpp ci ñi nga xamante ne ñoo di malfaiteurs yi samba boy se wuyu se gajangaal gi ci jëmi boppam lëndëm gi la ñuy xaar ca dëgg-dëgg kon nag ma ne nguur gi ci jëmi boppam yëgle kaay gi neema éclairage public ci jëmi boppam dafa bokk ci li nga xamante ni mooy premier maillot sécurité garde corps bu njëkk mooy fuy leer bu dee leer ba ni naañ gaañi duñ fa jaar maa la wax lu ni mel bés bi le jour yëgle kaay naan man nañ dem ca Podor ca hôpitalum Njum ci jëmi boppam laa la wax fi ñu toll ni tembe hôpital ba pique na un malaise nag maa la ko wax hôpital ba pique malaise de ndax
directeur ba ak agent yi ci jëmi boppam ci géejoog maaloo gu mat sëkk lanu ne lii fi ne lii lu mu doon yëgle kaay gi naan man lii kay jaaxal na ma ubbil yéene kaay te tribunalub Thiès kaay ñu ngi fa doon waxtaane mbir mu yéeme te doy waar mu xew ca Ngunjaan waa ji ci jëmi boppam laa wax jotale def ak ki nga xamante ni moo di yaay ja jël jaasi gor ko yaay ja faatu yoon dal ci kawam yëgle kaay gi naan man xam nga lan la teg ci loxol yoon maire bi ci jëmi boppam xel mi neexul woon di ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu wérul la ndax baay ba ci jëmi boppam weddi na ko ba mu set nee kii ndeyam dara dalu ko woon moom mu faat ndey ji ba noppi wëlbatiku naan xel mi daa neexul woon ay man lii doy na waar te yéeme sëy laatir bu baaxee rek bu sama clavier moo teg nañ ko loxo kay ñu dem bu suba ak jàmm ak salaam yii gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaageen jëf jërë ngeen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax dellu itam di leen kontaane di leen jox seen wàccuwaay ak itam dig daje gu mat sëkk ba suba ak jàmm ak salaam yàlla na ko yàlla def ci réew mi def ko ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel moo xam foo nuy bàyyi xel ci biir réew mbaa bitim réew ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di leen kontaane di wax ni doole jën ndox la waaye ñun sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la kon nag jaajëfal nañ leen waaye itam bëgge leen di bëgge képp koo xamante ni rek yaa ngi nuy kontaane di nuyu ak safo ak di leen tiitaroo maa la wax lii waaye yéen nag lii nag waajur du morom de gis nga yaay ak baay du nu morom loo man ci teral leen defal loo man ci sagal leen defal loo man ci sigil leen defal waaye sa yaay ak nu mu mën a mel ak coow lu mu métti métti yaay dama dul àgg ci yaay nga ne lan yaay yow xaaral ma ñëw nangam yaay nga ne lan nan daje du ma daw loolu doom wurta àgg foofu ak yaayam am na ñoo xamante ni seen yaay di leen day mer ci ñoom ba àgg ci di leen dóor sax ñuy jéem a riposte yaay bu ma dóoraat am na ci jigéen ñoo xam dañuy xeex ak seeni yaay am ci góor ñoo xamante ni dañuy sànni loxo seen ay yaay laa ilaha illallah xam nga nag doomu aadama ñaare lu mu yor téeku nii amee du xam valeur am bala ngeen di xam ni am yaay am gi mu am valeur ak am gi mu am sens ak neex gi mu neex da nga koo ñàkk ma billaay wala asim ku ñàkk yaay mooy xam valeur bi nekk ci yaay ak neexit gi nekk ci am yaay waaye yor sa yaay doo ko toppatoo yor sa yaay loo ko war a jox ko yaay jàmbur ci biti ndax jaba doomam joo nopp loo war a jox sa yaay ba ko jox keneen war a toppatoo sa yaay toppatoo woo ko sa yaay bu amee soxla laaj la nga ne ko mer yow dangaa bëggub dërëm yaay jàmbur bu amee soxla laaj la nga jox ko ndax nopp doomam waaye lii duñu ci wax nañu respecté sunu yaay yi képp koo xamante ne sa yaay génn àdduna mu leer ni nekkatul ci daaru duniyaa bu dee ab jullit nga heure boo jullee def ko médicament def ko repas def ko dépense heure boo jullee jàngal ko fukki xulu ak benn nga ñaanal ko bu dee ni sax doob jullit say waajur wàcc dee ko ñaanal ndax rawatina nag nga dib jullit yaay dafa foor doom mënul am lu féete kaw yaayam mënta ne déedéet ki la indi ci daaru duniyaa ak njureel ni mu mettee juróom-ñeenti weer benn bis xaw koo faat mu lijjanti fexe bay bu ko yàlla noon ma muccal la ak sa doom danaan ko muccalal sama doom na sama doom juddu man ma dem nga juddu muy sonn ngay taq muy raxas loolu lu la dal boo feebaree mu feebar gis naa koo xamante ni doom ji day jooy muy jooy ànd ak moom ci mettit doom ja feebar di jooy muy jooy ànd ak moom ndax mettit ndax bëgg gu mu bëgg doomam yaay nu muy bëggee doom est-ce que doom dina bëggee noonu yaay au retour te dañ leen koo war a delloo ba mat ndax ñoom amuñu seen fay nga am soxla di jàng muy yëkkati xaalis di la jox ngay sonn sa yaay di yëkkati di la jox ngay ami soxla di ko laaj mu lay jox ngay defi concours mu lay jox ngay dem di paas di dem di ñëw liggéey bi nga njëkk a am sax sa premier jour bi ngay njëkk a dem mu leer na ni fayagun la weer wu njëkk wow bu dee ni sa yaay ngi dund nga nekk ak moom moo la ciy génne nga dem ba fayaku waay rek waaye nga jël lépp ñëw yaay lii yaay borom yaa ko fi liggéey nangam yaay dañ koy sagal yaay dañ koy suturaal
ndax bari na yaay yoo xamante ni fi toll ni ñu ngi souffrir ci seen kër jë borom kër yi. xam lan moo tax ñu toog fa di souffrir seen ay doom ndax dégg gi ñuy dégg mag ñi naan sëy leen ngir seeni doom bu ngeen sonnee ci néegu sëy seen doom yi dinañ am bu ngeen sonnoo ci néegu sëy seen doom yi bu màggee kenn du leen yërëm seen doom yi duñu torox tax na lu ne seen jëkkër di leen ko teg ñu koy muñ ndax am nañ fa aw doom wu góor mbaa wu jigéen. kon yéen doom bu dee ne seen ndey yéen a leen tax di sonn ak di muñ ci biir kër yi ana lan moo tax ngeen di leen di bundu xatal di leen sonal di leen gàccaal doom war naa rus a génn ci mbedd mi def loo xamante ni dañ naan doomi diw ji moo def nangam bëgg sa yaay weesuwul ngay sàmm sa ngor di sàmm sa dignité di sàmm say jëf ci biti ngir rek lépp loo def dan li ngay sàkk mooy sa yaay bu ko yëgee kontaan ñu ni doomi diw jee fi jaar ku ne bëgg laa doomoo. kon waaye rek waaye gaañi nañu xoolaat bu baax a baax li ñuy def yaay du morom ne leen sagal suturaal sunu yaay yi ku ci sa yaay nekkul ci kaw suuf maa ngi ñaan yàlla xare ko ci àjjana nay gën a kawe ni sama yaay ni mu génnee àdduna maa ngi koy ñaanal sama yaay ko duñu ngi yàlla xare ko ci àjjana nay gën a kawe. kon képp ku sa yaay nekkul ci kaw suuf maa ngi lay ñaanal dee ko ñaanal loolu laa lay ñaan dee ko ñaanal fonkal julli nga di ko ñaanal dimbali ko di ko defal heure boo jullee fukk xulu ak nangam benn di ko ñaanal routine la war a doon ci yow maa la ko wax gaañi billaay ndeysaan li ma bëgg lépp sax wax ko mënuma koo wax ndax waajur ni mu foore ci doom te am ci ñoo xam ne dañu koo am fi mu toll nii te xamuñu valeur bi waaye ba ngeen ñàkk ko man xam naa li ma leen di wax bu baax a baax a baax a baax billaay bu ma mënoon a jaay li ma am lépp joxe li ma am lépp def lu ne ngir sama waajur wu jigéen ma gisaat ko fii ci Daaru Dunya dinaa ko def waaye li ma man rek mooy ñaanal ko yàlla na ko yàlla xare àjjana yi gën a kawe ak bépp yaay bu làqu kon gaañi fonk leen seen yaay yi jërë ngeen jëf kon nag ma daal di ñëw lim waaw maa ko diggee maa ne képp ku commentaire ma tudd saw tur waaw xool bi xaw naa yéeg waaye teewul damay lim nag waaw waxtaan wi xaw na maa yóbbu ci niveau nag waaye teewul damay lim ñi commenté pour maa ngi lay biggee bu baax a baax xadi an maa ngi koy nuyu bu baax a baax Ami Jabaay di biggee Michel Tine borom mu ni maa jàmbaar sama xarit la Samba Balde maa ngi koy biggee Abdou Kane maa ngi biggee bu baax a baax Binte Sarr di biggee Lamine Touré sama xarit borom Gambi Papa Diop Mali Bamako maa ngi Kéba Dia sama xarit borom Afrique du Sud maa ngi koy nuyu bu baax a baax di biggee Abibou Batou Thiam nee na ma nag lu leer nag yow ngay wax macha allah Fall Damel maa ngi lay nuyu bu baax a baax di biggee Mamadou Makhtar Diagne di biggee itam Cheikh Oumar Diop moom it itam day teewlu revue de presse bu baax a baax Mamadou Diouf itam mi ngi nuy teewlu di nuyu bu baax a baax Oumar Diallo Jaja Diop nee na ma Fall Damel café yow dong laay topp Mamari Faye maa ngi koy biggee bu baax a baax di ko jox wàcc waayam Alioune Fall itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di bigge Mamadou Lamine Seck di bigge Cheikh Wade di bigge bu baax a baax nee na ma dangaa bëri ay feem nag Fall macha allah Mamadou Ndiaye itam maa ngi koy bigge ba tey ci commentaire yi daam Kunta maa ngi koy nuyu bu baax a baax Cheikh Diop di bigge Mor Seck sama xarit maa ngi koy bigge di bigge Saliou Sylla Baye Modou Yadd itam maa ngi koy bigge bu baax a baax Pape Biram Ciss kooku sama xarit la borom parti en avant ca Kër Mousso maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko bigge Patriote 313 itam maa ngi koy bigge bu baax a baax di la bigge di la jox sa wàcc waaye nee na moom lu tax sénégalais yi du ñu bayal seen bopp café moom loolu moo ko jaaxal Mamadou Cissé ni ma dammel maa ngi lay ñaanal 120 ans de revue de presse waaye yow sëñ bi moom yi at moom gën a bari macha allah amin Ziggy Cissé itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di bigge Mass Pouy moom maa ngi ca Italiano di ma teewlu maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax ay Bousso ñii may lim ñëpp nag dañoo commentaire moo tax ma leen di wax ni di leen commentaire ku ci bëgg ma lim saw tour Mamadou Sow Diaw maa ngi kaa nuyu bu baax a baax borom cene ba kooku ma ngi ca wetu ko saa sama bigge kii maa ngi koy nuyu bu baax a baax abi Batou Thiam itam abi sama xarit la maa ngi koy bëggee Khadim Diagne maa ngi bëggee bu baax a baax Mamadou Makhtar Diagne di bëggee Serge Dione sama xarit la Sam Seck Lahat Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax di bëggee Absa gi di bëggee waa Gossas gi yëpp bàyyiwuma kenn maa ngi bëggee nag képp koo xam ne yaa ngi may bàyyi xel may soxna sama doom ju baax di maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko bëggee waaye itam di ko kontaane di bëggee bu baax a baax waa Pirum Ndëri Sédhiou Matam ba ci Kicoor fépp fu waay nekk di ma teewlu maa ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waay mbokk yi ñu joxoon de di daje ba suba ak jàmm yàlla na ko yàlla def ci réew mi askan sunu gaal gars yi nañu fonk suñu waajur yi jërë ngeen jëf